mana day woré lolu nak bu féké né yang koy gëstu ci al alim shar'i ko xamni bi sharia rek lay jang la ci kawam nam lu bari bari gëstu yu ko ci haqiqa ak bu ñu tafawufi man la wax né lolu téggu wu ci sharia waye ñak xam rek ta la koy waxé ndax dañu wax né yonent day wacc waliyu day yek yonent day wacc waliyu day yek moy lan yonent mom yalla daf ko mëna yebal ko ñu gënal ñu ñu rek ëpp ngërëmal yalla wali ñu da jiblu istiqbal bi mo fi nek bu melni yow faaw mu wara do mo adami dikki di xolé guddi di nga bëgg nek ci all bi ba add fa mu wara add jaar ci maqamat yaqini juroom ñent maqamat yoyu su dama ci fanaaw ñet xet fanaaw yi fa yafna thumma yafna thumma yafna fa kana fanaaw aynu baqay su dama ci baqaw nak dem ci tamkin dal def tamzul bu defé tamzul nak ci lay dal mu do mo adami ci bëgg ko ko wañi ci ba mo waral imam jurni di ko laaje ma sahabul arif bi lay def nek kana mu na ko faaba da te nek ko ba yak nek ko fi del ko laaj mu ne lawmu ma lawmu inaahi melokanu ndox moy melokanu ndox liko def ñu del ko ko laaj mu ne kainun bayinun kainun fi zaidi mal qatu bayinun amun ya no kainun mal haqqi fi batinihi da fe nekkon manam zahirun da fa andak do adama yi waye batinun fujji na len yaram man ngi fi di xol ak nit ñi di wax ak nit ñi waye experience ngepp ma la nek ci al hadratu rabb al rabbaniyya di tewlu magul yalla ji so jange ji wangul maani bu cheikh amadou tidiane da nga gis kutbul khaws deug bu fekkene ci borom ngi teñu sen saafu nek suñu borom da na feñu lo wara ma fukki julli yoon kutbul khaws ni da na ko wara ma magal ko jox ko daraaje jëm laaj da bu téw ni ngi waxtaan ak nit ñi bu der ndel di jangale te du tewlu di tey ni tew ci suñu borom digënté su digënté borom tabaaraku ta'ala bu yaq dara ci jëfënte nak doom adamay suñu borom tabaaraku ta'ala kon non la xese won bakkanam de da fa wax ne fala yamun makra la illa al khawmul khasirun sallallahu alaihi wasallam ne ko fati jannat bil makari wa fati nar bi shahawati sallallahu alaihi wasallam ne na aljana da fa mel nanda wusul ko lu neex bu ci bintu bi ni def lu makari rek ak yaxtan ci kaw sawara mom da fa mel nanda wusul ci lu makare ak lu bon ak toke bu ci bintu bi ni jël len def ci kaw kam xel bu ñu tambalé xana ci ñu ba li nga xamne ko gida makari lolu moy adduya ci ñu mo ñu no jannatu kafiri bu ñu gaddu legi mom lu neex ci wara taxé ëlëk bo jaaré yoonu ñep dañu wax ne da ngay jaay lu arim dañ la wax ne da nga ñuy yema gën lu ñu wax ju ñaar ya dafa ñu am bañ la ko tek dañ la xiso dañ wax ne da la saxar dañ wax ne li ngay wax da metti li ngay wax kenn ñu ko def waye bo digere rek jaar ci yoon te digeer ci dir bu gatt suñu borom dana leen won ne yaay deug te suñu borom saasu la xasse bay teral kenn bu la mëna tedd bi lolu suñu mag ñu baax ñi ñu top ku jang sen histoire dana ci xam dara serigne bi suñu mbacke neena serigne tuba ñi dañ ko daan daaru walé dawo fi yaw do amamana fa amma qaribin yini wa yatakhallafu wara ana aw yuma shina lañ daan wax lolu fi di wax naan ko la romb xil wu neex ko la romb xil wu neex bu mu tuddé yagul lolu lañ ko daan daaru walé mom cheikh amadou bamba kono amul kenn ko xamni ki ag nga fa nga ag gën say morom bu ngeena xetti bu ñu suñu borom dana la xeyse te la ay metit sa wa jamono nonu la ko say mbokk bokk ci la koy tambalé de kon nak suñu borom daglé ko barké bo xamni bi jëm ci ko top bo selalé sa taxit ak na garanté sa taxit alakhirah garanté waye nak ki koy top warna gor gor lu rek warna jaamu yalla tay liggéel sëriñ bi ndax mom dafa bind néna yi wax né dañ ma yaakar ñent xaj la jëf ki na daf ma yaakar di jaamu yalla ak dima liggéeyal néna koku day taxé aduna taxé alakhirah murid sadiq lu nonu néna ki na daf ma yaakar dima liggéeyal tan mu ta jaamu yalla balay faatu dama tax lu nekk fi ci aduna waye bu faatu ma tay gis mu ñëw ragal ki na daf ma yaakar dim di jaamu yalla ci liggéeyal luma néna koku mu ngi sañu neub néna ki na daf ma yaakar nak liggéeyal luma liggéeyal luma ndam wuta jaamu yalla nonu mu ngi sañu yaakal sekk ma ngam dara suñu tuba bi ñu bindé lepp bo du ko noppi dem ñe képp ku fa jaamu wala nga dégg ko jox na la ndigal na ko jox nit ko dégg ko jamono yi mu nekké jorot fa dem ci xissa bobu cheikh abdul ahad moko nekk ci dem téré xam nga né jorot amna fa ñaari bëkk bi bëkk daru rahman lu tuddi daru ko dofu tuddi seigne touba gëri gëri ci ñom ci daru rahman dañu noppé na xam nga né mom waxtu julli wu mësa na julli rek bu sulmalé da nañ fa jàng kamilu alquran bu ñu sulmalé julli suba gi noppé dal dina talibi bu ñen jàngé
kalamullah al-quran ko nak dimay ñëk ci darul qudus digën ci daru rahman ak daru qudus da naka xawna ma 1 km bi talibi jangé kalamullah al-quran ba nopi ñëw daru rahman ci ko daru qudus bu duggé ci bir kër gi señ diba na leen señ diba na leen tej leen bu ndu kër gi ñu tej giñ gi mu ne leen mu nekkon ci bitti ku nekkon ci bitti bu dugg ci bir ku nekkon ci bir tamit bu mu gemati dal li ngeen digal ñu jang nang mi kamil alquran ñu jangé kamil bi nopi mon cheikh amadou dalla mu dal di indi ataay ak sukar ni len kep ku bëgg alquran dëkk ci sa xol ci dootuy genn na nan ci ataay jojju ma ñu mané ataay jojju ba nopi am na mu bonko ñu neul tim sakkat yi tim len ci kaw mel melokan wo xamne ni mu ñang dem mu ko misal dal di nuyo nuyo bo xamne bi mu reub l'islam de dal bi ben ñu ci yotam bëgg wax ak mom bu la ko jogal fi soxla wu ma la sa serigne la soxla seigne ma bu mu dégé ciowli ñew ci talibé ne len waw ana lu xew ñu ne ko mbacké xolam jull ji taxaw ni mu toll ñi wax ak mom bu la ñu ko ñun yow la soxla seigne tiba xol ci xaraata lu sakké ni dafa xol ba yag mu ne ko dem ñu ngeen mëna def ngir jull ji jogé fi ñu ngeen ko def waye bu ko kenn laal bu ko kenn jégé talibé di man mané mom ba jëm jojo jogé ko waye mom bu len bayé ci kuri ba ñu len atari fono ho ma xam ngeen ko kanam ñu ko dédé ñu len zalika abdu wallahi iblis la'in non bu yalla bi ñu wax iblis mom ngeen jakkar lo mom nonu mom len yalla wax seen bëm ngeen gis ko dafa ñëwon tay ngir mbir mo mag dal di ñëma mbir gi ak yaq la maron go xamni gi kenn mën ko defar yaq am gogi waye ma xatal ko ci kaw su borom da yaq yaq am gogi lool nak mo tangol xolam bi boko doxo ni ñoo ko ci sama kër gi tay waye na ñen sant yalla ni dox seen digënté ak mom lool ni jang ci ay tassum fi ñom lool du leen jaaxal wala nga jang téré bi ñu wax ibris bi cheikh abdou yassine da bax da la ko gis ne dëgg ngeen ci téyom ba di leen takkali daraat di leen
len taral di len solal di len bernel day yag ko lol suñ borom ne len ah kay len delu nak ñu ne ko delu kan ñun tay fi lañuy nekk mu ne len dede da len tuddi ci yeen yeenay tuddi ñeen ki suma teye man may bur gaay baaxi li ci jublu len ñoy tuddi moy gaay ñi nga xamne dañ ko bayyi nelay tuddi bayyi fi reggaay bi bayyi fi tanne xaatmi dudd aduna jëm ci yalla ba yalla jox len sen dara ñu len dox suñ ko defé ñu ko wayo yalla ñun ko duñu joggé amna gaay yo andon ñu bëgg a ci fi ñu add waye barap bu sedd da leena ray ñi barap bu tang ray leen suñ borom ne leen hay haato ko man yahru ñin bayti yi muhajirun ila llahi wa rasulihi suma yudri ko mo ko faqad waqa ajru ala llahi ñu ko waaw da ñi nga xamne dañ leen kay leen ñu dem sét pays bour ba nak ñu ne ñun dal suñ banex yu neex yi duñ ko fi bayyi suñ borom ne hay haato law aradu al-khuruj la a'adu lahu uddatan walakin kariha llahu bi'afwin fasabbatu wa qila qudu ma al-qa'idin ñu ne ko waaw yow yalla bu ñu delo ba ñi nga xamne mënu ñu wona ñew waye gëm nañ ñu nangu ñu suñu dara ji ñu yalla jox nak suñu borom ne leen ñoñu di leen gëm ñu leen di leen wax ñu nangu ko may yi ma leen def bu ñen ko waxe ñu nangu ko gëm ko ci ñen tew ëlla bañ fa tew lu ma leen dendal ñu bokku tegg yeen lolu moy al mar'u ma'a man ahabba bi yunus sallallahu alayhi wasallam wax nit ku nekk ku bëgg ëlla ko tew ra tew ko ci ma yalla dendal la dendal la kon nak japp na ne gañu bax ñoñu mom ci serigne Moussa ko wax rek wara farak langam do kudum remir war ko yoral lonkom do mu la ko jikko beug jalluk def djibo la mal ya mbalu ko moy jese yo def sey yel ya so demé ci ñu ne wul miske ci qawarikh al bakiy bi xam lu ngi ndagal ni ñu nepp li fo qissa bu doy war neena xam ni ñu kabir djob di taw serign di doom serign ma di doom serign ma ma serign ma xam na sam dañ na sam djob bu sam ñu sam djob sam na ko nekk li mu muru kabir djob doom serign ma sam djob sam moko ko nekk li mu ne serign ma sam djob sam du ñew ci kanam serign touba tek ben jaarop aqiq moy jaaro yoyu di am ben ndaw ben per ci ko am nga ne matière per bobu ci ko mom la arab du tudde aqiq matière aqiq la suñu tuba di xol jaaro bi ñu def sax rafet lol mu ne ko mo tam jox ma sa jaaro bi suñu mo tam suñu jaaro bi jox suñu tuba suñu tuba suñu ak jaarom solo ko suñu mo tam do xol suñu sam ñu sam ci bi ci kala ñu ci wa ci wa ko du baye ko mëne ko ya ma sam khatam ko hada ahsan walakin khatam hada lu asrar tukhass bihi sa jaaro bi ni ñu gëna rafet sama jaaro bobu waye sama jaaro bobu ni mom la yalla difa ay mudi ki secret mal nako bokk na ci mudi ci sama jaaro ba day feñal lu mbub yu gëna mbub yu gën xam na sama jaaro wo da koy feñal ñu ko ñëwé waxtaan jekk ñëkk am ben xalé bu jigeen bu ñëw ci nekk suñu tuba fuk am ko mbacké di néna nangam ak nangam moma ñëw ci yow néna nangam ak nangam suñu tuba ni ko def na ko jogal dem insi bu dal dem xalé bu jigeen bu bëgg continuer wax suñu tuba jël maraki yi ñëpp ko xëru sanni ñu ko ñëw xëru sanni xalé bu jigeen bi ne bërepp maraki yi dugg ci am tax suñu tuba dal di waxu di ñu ñu dal ñu jël dal bi duggal loxam ci biir tax ni ñu dañu ñu dugal loxam ci biir tax ni yékk ci wal loxam lool gis xaalif bu bay nek ci biir tax ni ñu ko ma sam ñu ko mbacké ñu ko ma ngi ron nek li légui na far gis ak sëpp sama jaara bi moma wax ni ma xalif ñu yeen bi xaalif bu talib yi ni ñu koy dugal ci tax ni dugul ko jogalé ko jaaram bi ni tak mo mu di ko nek li ay secret jaara bu taxo ak señtu baara da mu ñu feñal ay secret kon nit ki taxo ak señtu baara yoro bu mu defal ci teew yalla bi di julle ko wor na so demé ci ñu na mo baxal xadim bi señ bisu mbacke neena señ adam bi gey bokk na ci ñi yalla xamalon secret yi gëna ko nga xamne da naka mo nekkon saadu nabi waqas mu xeddi ak ñaanam mom ci borom daaw ko delo won señ adam bi gey amna jëm jo xamne di ñuy wax sam law bu taal mo mu doon nekk da melu kayor dafa ñew ci tuba bi ñu la ko xolli nañ la fekk nañ sa ndombal kan ñu mel ne ku ñatt aduna ak alakhir ñu la ko dama sétu talim suñu tuba bi ñu wax suñu sam bi señ ñu adam bi bu lay ñaanal rek yalla na nga ñaan bi